beneen laaja mu ne ubbi compte ci banque. ubbi compte day la ca gën a siiw mooy barab booy dénkaanee sa alal loolu nag dagan na mi ngi mel ne rek nga dénk doomu aadama ndax lislaam moom du bàyyi xel banque ak doomu aadama ak moom day tëral ay charte rek en tout cas li ñu tudde wadiya daal nga xam ne da nga ñëw wadiya da nga ñëw dénkaane ka ngay dénkit mën naa am mu bañ la koo téel ngir yàlla ne la man kat alal ji ma lay téel nangam da nga ma ciy fay nangam ndax man mii kat damaa jël ay nit damaa jël nangam damaa def nangam kon su ma la ko téelee weer wu nekk dégg ma fay nangam nga ne ko waaw ba tey dagan na waaw ba tey dagan na waaye la ñuy bañ nag mooy bu fekkee day banque ba day banque yi nga xam ne dañuy jëfandikoo riba di je dunde banque yi ñu bari ci yëhood yeeg yu mel noonu kooku jullit ñi dem di fa dénkaane alal di leen fay loolu da leen di duufloo maanaam day tax ñu am alal te alal yooyee léeg-léeg mën nay dem ci loxo yoo xam ne dañ koy xeexewaat islam loolu moom kon du gën bu fekkee daal nit ki am na pexe mën a ubbi banque ci mën a ubbi compte ci banque boo xam ne moom gisuñ dara lu ca l'islam di xebet loolu moo gën bu fekkee nag wax dëgg yàlla banque classique yi ñoo fi nekk te moom amul pexe te mënta denc alalam wax dëgg yàlla su boobaa ayut waaye na fexe ba jëflanteem ak banque ba mu fexe ba dara lu l'islam di tere mu bañ caa nekk moo xam xeetu lebi intérêt yeeg yooyu yëpp mboolem lu l'islam di tere daal lu muy waaj a dugg banque bi ne ko mën nañ laa defal nangam nga defal nangam contrat bu muy waaj a kii rek na dem laaji diineem ne man kat banque bi dañoo bëgg a jëflante ak man ci wàllu nangam borom xam-xam ne leer ko ndax dagan wala dëggun mu doo koy jëfalante amaa dénkaane alal ji nii rek moom dagan na allahu a'lam